Tessa, man munu man tous, way gat mungi may pous damay, jugat matano werat magaño man tuma don ya fous ku nek ci kaw mom mo la jittel, du fi jar wax ak ay ngistal, do lo jott dem ki jott budé, yalla mo la yittel, nga juk job, ni nga bul séral té bul bay mu sédd na nga daw ciow, man ñaw té fexel ba buñ la si fekk, luddul yalla nen la, kon xam nga ñun duñu ci dara mom mo mata kenal magal té sa, lepp lañ wara jaar like Kendrick sit down. So be humble, sit down. Be humble, ndax yalla bekk ci man. Bekk tamit ci ki ma don. Ma mucc ki ñaan. Mucc tamit ci samay non. Ci jafé jafé yu may dundu ni man ku may walu si lay wër. Bakar di ma daan sa su ne ku may yëkëti. Awma dole ngir xex ak mom ndax ma jël sama lété ko ci ki dé ki yaakaar di ma am ci mom mu may yokk doole ba may mën sama nam akat nga jekki jekki rek tekki motax ngay sori fegi boy yu neegi bayilo toxico bi tux ci bon bi marko tek ci som ñu sant bon ji borom tol ma ki ngay bañ mu lay fegi nga koy taw mu lay jégué never lo sori mo nekk ci kaw di ere di plaire ci sax never mu worry doole du jëm du li ngay gis ci modok pal dole moy ngam digay am ci kenn kudul yalla dole moy mbax bay ñaan ak lay dor marto ci bant moy tax même ci na kato juge mu ngu ci ri tiant life tata werul ci gar même si tout va mal werul ci gar mom dula setan yeshua du gam du nelaw bu jebolo den ko sa bop ci lepp ci deug di nga raw bakar dula rek ti liman la fay tagle sorel se yalla yobul sa xel ci li gën way seytane du tay di la xëc ci këndëm bo jeme xexal sa bop yow xamal ni du ma sa sotti man ki ma ci génne mo yesu krista ndax yesu la yàlla may sañ sañ may ko coobare yi mu sol képp ku wéru ci moom ak lu ma mënti jànkonteel damay wooturam ndax mu mooy sama doole maa ngi ci yeesu yo dafa leer naan man fa ma jëm maa ngi ci yeesu dafa leer